asalaamaaleykum gars yi da ngeen def maa ngi leen di nuyu di leen ziar leen fàttali leen seen canal Galsen Tube le canal des youtubeurs ci seen programme comment gagner de l'argent sur YouTube naka la ñuy gagner xaalis ci YouTube vidéo yi ki leen koy defal di Pape Mor Lo ñu leen koy defal en wolof. vidéo tey bi nag ci lan la ñuy ñëw super chat ak super stickers super chat super stickers nag mooy comme nit ñi bu ñuy seetaan sa ay live wala ñuy seetaan ay première maam direct daal ci YouTube. ñu am ay possibilité di commentaire di dugal seen commentaire ci direct commentaire yooyu nag YouTube daf leen di jaay ay sticker yoo xam ni da ngay fay pour mën a am sticker yooyu pour di ko partager ci live bi ci commentaire yi léegi nag ñooñu bu ñu jëndee sticker yooyu nag YouTube dafa am lu ñu la ciy jox. defaguñ ci woon vidéo nag parce que dañoo jàppoon ne urgent wul parce que des na efficace ci suñu zone yi ñu nekk voilà dëkk tubaab bi daal fu mel ne États-Unis daal ñoo koy ëpp lu ñu koy utiliser. youtubeurs yi def foofu live yu bëri seen communauté yi leen di support noonu lañ koy waxee foofu leen di soutenir ñoom dañuy utiliser super chat super sticker bu baax a baax pour di leen dooleel parce que dañuy xam dañ ciy gagné xaalis moo tax. mais nag comme ñu bëri dañ ma koy demandé yàgg nañ ma ko demandé sama leen ku ma ko demandé dama naan la taxul mu am importance jarul nga si ko koy yàkkamte parce que mun nga ko activer mais boo ko activer itam du la indil revenu yu am solo voilà monétisation directe publicité boo nekkee suñu zone yi nga xam ne mooy Sénégal moom moo lay ëpp lu mu lay indil xaalis kay sticker ak ay yeneen affaires yi ay bouton rejoindre yeeg yooyu yëpp baax na tam def ko boo nga xam ko def ko baax na voilà boo ko mënee def mais nag nga xam ne daal du la indi revenu yu tax ñuy wax waaw si zone yi ñu nekk nii waaw parce que nit ñi utiliser wuñ ko bu baax nit ñi contribuer wuñ comme ci YouTube di jënd ay seen carte crédit di jënd ay affaire ci YouTube di ko partager pour di soutenir ñiy def vidéo loolu phénomène boobu commencé gu fi développé xëy na avec le temps dina dem ba dina développé mais rek ñu wane ni ñu koy defee pour ko bëgg activer tam comme du la coûter dara nga activer ko rek bu la neexee voilà. léegi boo ñëwee ci sa YouTube nan ngay activer super chat super sticker ñu dem tableau de bord YouTube Studio ba pare pour mu gën a yomb boo ñëwee tableau de bord YouTube Studio lan ngay def da ngay cliquer fii monétisation soo cliquer monétisation lan ngay def bu la neexee mun nga ñëw fii ci kaw fi ñu def produit super voilà boo ko cliquer yi nga dina la indi fi ngay activer super chat super sticker bu dee yaa ngi fii ba léegi tamit gis nga mun nga ñëw fii ba léegi voilà. partie bi mën nga fi ñëw boo defee en savoir plus mu yóbbu la ci plus information jox la détails yi lu aju ci super chat super sticker voilà léegi nag comme ñun dañ ko bëgg a activer fii ngay cliquer produit super nga cliquer ko soo cliquer produit super yi nga lu mu la defal fii super chat et super sticker offre à vos fans de nouvelles façons de communiquer avec vous waaw mooy super chat super sticker daal dafay jox say possibilités ñi abonné ci sa canal ñu am yeneen façon yi ñu mën a communiquer ak yow gis nga boo xoolee dessin yi ñu def fii gis nga comme dañoo def nit ñi ñuy discuter comme ñi nga dessin bu si nekk gis nga dañoo def ni commentaire am lañ def benn bulle lii bulle discussion la tudd kenn ku ne ji nga bulle ñu def ñoom ñëpp parce que ñoo xaw a identique mais kii nga xam ne moom dafa si digg bi dafa abonné ci super chat super sticker ji nga dañoo def bulle discussion dafa uute ak yii daa fay tuuti YouTube defal ko moom possibilité moom boosam day ràññeeku ce qui fait que kii abonné super chat super sticker su defee commentaire am day am possibilité mu def ci sticker yoo xam ni moom da ngay ràññee commentaire am voilà commentaire am du réer ci yeneen commentaire yi waaw loolu mooy idée bi en même temps dam nga supporté waale ki nga xam mooy youtubeur bi def vidéo yi mu def nga générer des revenus supplémentaires grâce à vos diffusions en direct et vos premières yi nga si vidéo yi ngay def direct première yi ci ngay mën a am possibilité boobu gars yi di commenter ñi abonné super sticker yi nga ci mën a gañ xaalis li ñu defal suuf si les fonctionnalités super chat et super sticker sont activées vos spectateurs peuvent acheter des messages de chat et des autocollants spéciaux pour se démarquer et attirer votre attention lorsque vous diffusez vos contenus maanaam gis nga mu la defal dañuy am possibilité mooy comme li ma la résumé sànq rek dañuy am possibilité di jënd ay sticker yoo xam ne day ràññeeku du bokk ak sticker par défaut yi nekk ci li nga mooy YouTube bi léegi boo ko bëggee activer looy def fii ngay ñëw fi ñu def premier pas nga cliquer ko nga cliquer premier pas léegi mu tegal la fii contrat bi voilà contrat bi nga mooy li la lié entre yow ak YouTube ci wàllum super chat ci sticker yi voilà nga wàcc ba ci suuf su dee am nga temps bu la neex mën nga jël lire ko ba mu egg voilà bu dee anglais la comme nii bu la neex mën nga ko traduire français bu dee Chrome nga nekk ba defee clic droit ñëw traduction mu defal la ko en français voilà léegi li ci am solo mooy da ngay wàcc ci suuf parce que am lu war a remplir voilà muy si suuf fii lu mu la fi defal da ngay def sa nom complet voilà sa nom ni mu nekk ci sa canal YouTube wala sa ay document voilà
sa tur dëggantaan boog la mu gën a simple sa tur dëggantaan ngay def fii léegi fii la nga fiy def sa email nga fiy def voilà sa adresse email bi nga xam moom ngay utiliser pour jot sa ay message moom nga fiy def du obligatoirement email bi nekk ci canal bi mais adresse email boo xam mën nga fi jot ay message voilà moom nga fiy def fii nii lan nga fi war a def su fekkee am nga ko mooy fekkee entreprise la da ngay def sa tur entreprise su fekkee da ngay am nekk ci réseau multichaîne yi bu ñu tegee fii si nga mën a wax si vous travaillez pour le compte d'une entreprise ou d'un réseau multichaîne saisissez son nom ici maanaam fekkee da ngay liggéey entreprise tur entreprise bi da nga koy dugal maanaam canal YouTube bi entreprise da ko moom nga dugal tur entreprise bi su fekkee yow sa canal YouTube da ngay liggéey ak réseau multichaîne yi ay société la yoo xam dañuy contacter ay nit ñu bëri des fois di leen wax dañoo bëgg ngeen jox ñu seen canal yi ñu géral la ko dañ la ko monétiser li nga ëpp audience di nga ëpp visibilité maanaam daal wax la ay affaires yu bëri yoo xam ni daal lay seddu xol yoo xam ne dañ la koy defal ñu bëri nag dañ ciy dugg léegi-léeg boo ci duggee nag contrat yi ñu lay signaloo pour nga génn ci mooy nekk problème te boo ci duggee ñoom si YouTube da leen jox option yoo xam ni ci monétisation bi ñoom dinañ ko def noo xam ne option monétisation bi yow mënoo leen faa dindi voilà boo duggee ci sa canal YouTube ñëw fii ci monétisation di nga sa réseau multichaîne bi moo koy monétiser mais loolu doo am option dindi ko fekk contrat ba jeexul ñoom ñu dindi ko yow doo ko mën dindi voilà te ñu bëri dañ ciy dugg ba yàgg ñu jékki-jékki bëgg ci génn mais après procédure dinañ la tegal procédure yu compliqué yoo xam ne pour nga génn ci ngandum problème lay nekk voilà ubbi sa canal YouTube daal dugal say vidéo monétiser di jot sa xaalis directement moom lay conseil ñëpp jarul kenn di jaar ci ay réseau multichaîne parce que ko si def tam question de temps la mais di nga dem ba da nga koy regretter ndax ay problème yu bëri yu ci am voilà léegi comme vidéo bi loolu tax ko jóg nag ñu yem ci foofu du soxla ñuy dugg si yenn détails yi léegi bu ko defee bu dee réseau multichaîne la nga bind multichaîne bi nu mu tudd bu dee entreprise nga bind entreprise su fekkee nag léegi du yóbbu benn si yooyu yëpp gis nga bu ñu tegal fii su dee du benn si yooyu yëpp nga bind fii NA maanaam wane ni du benn si yooyu yëpp voilà nga mën nañ copier lii taayu ko bindaat voilà mais da ngay bind fii N def bar def A voilà jeex na léegi boo ko defee gis nga lu ciy des nga ñëw fii ci conditions yi nga accepté ko nga j'ai lu et j'ai compris comprendre naa nu mu tëddi conditions yi léegi accepté naa ko nga cliquer fii accepté naa ko gis nga bi ma remplir fii def accepté naa rek accepté bi fii dafa bleu benn si su amul rek du bleu gis nga su ma décoché fii gis nga day dema doo mën a cliquer accepté voilà yëppay mat mu soo ko normal léegi lu ñuy def cliquer fii accepté nañ conditions yi pour activer super chat super sticker voilà gis nga activé wu na super chat super sticker boo xoolee gis nga su fekkee da nga ko def ba pare nga dugg gis fii bulawul fii def nii par exemple tey fermé fii tamit def xaaral désactivé soxla war ma def fermé waaw fii nga dugg mu def désactivé voilà désactivé voilà tey nga duggoon fii activé nga sa super chat super sticker mais nga dugg gis mu green yi da nga leen war a activé fi ngay cliquer activé bi cliquer fii activé bi voilà nii ngay dugg activé leen voilà noonu la ñuy activé super chat super sticker voilà nga xam ko gis nga parce que ñaar bi dañoo war a bleu mooy tekki active nañ su ko defee nag direct yi ngay def léegi ak première yi ngay dugal su ci ay nit ñoo xam ne dañoo abonné si super chat super sticker di fay YouTube suñ ci duggee utiliser sticker yooyu ci sa ay commentaire YouTube li mu leen dagg day am commission boo xam dina la ko verser voilà mais comme lu ñu la ko wax nag bu boo nekkee fi Sénégal bu ci xaalis bu bëri parce que Sénégal yu bëri yi seetaan sa ay vidéo fii Sénégal nekkul ñoom dañoo abonné ci super chat super sticker contrairement ak tubaab bi nga xam ne détails yu bëri yëpp ñoom dañ ciy abonné waaw loolu mooy différence mais daal ñu won la niñ koy defee nii la voilà kon vidéo bi fii lañ koy yemale du gudd di la jox rendez-vous ba vidéo bi di ñëw incha allah rabi jërëjëf